Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. asalaamaaleykum nuyu naa la te sant leen te di leen jaajëfalaat rek te santewaat waa xabaan yëpp te di leen nuyu te di leen jaajëfalaat rek ndax bés boo xam ne moo tax ñun ñëpp ñu tase fi tey muy suma turandoo Moussa di santewaat ay waajuram yëpp sant ay waajuram sant ay dëkkandoo di ko sant jaajëfal Cheikh bu baax. ok man nga xam teewaay bi tey lan moo ko sabab sa teewaay tey. teewaay bi tey de man li tax ma teew Cheikh ñi nga xam ne moom laa jëkk xamanteel waa Ngunjaan a dëkk Cheikh bu ma nekkee xale bu tuuti la ma gis ci benn xew mu ne xale bii daal des ma neex mu xale bi fu mun ta dëkk dina xam fu mu nekk parce que des ma neex muy dem di laajte bu ñu ne kii sa mbokk la am na li mu bokk ak yaayam parce que sama yaay sama mag bu jigéen nijaayam moo nekkoon jëkkëram ndikete ñoom ci bokkam la dal ba yàlla taxee muy mag di mag ba mu tuddee ma doom muy Moussa mii ba ma tuddee Moussa itam bay usturandoo bi dara Cheikh ci boppam après man ma tuddee ko doom mooy Cheikh Mbacke mii tudde naa ko doom tudde na ma doom Cheikh nag suma diggante ak moom mënu ma ko fay yàlla rek moo ko mën a fay ndax boo nekk xale bu ndaw mu bugg la ngeen nekk bu di la tete instant yi moom wax dëgg ko fon Cheikh mën na ko fay suñu diggante moom moo ko indi ak suñu diggante ak waajur ka samay bokk la moo dox suñu diggante ndax lu tax moo dox suñu diggante ndax Cheikh ñëpp xam na ne jàmbaar dafa yàgg di yiw xew-xew yi du jaay nii ci àll bi muy jaay foofu ma taxaw foofu mu ne xale bi xaw fan la dëkk suñu dëkk ma ne kii dama ko wër xaw fan la dëkk nag mu di ma topp ba xam suñu kër mu wax ko samay waajur loolu moo tax ñu ànd ak suñu tey teranga bu nekk nag suma diggante ak Cheikh amul teranga bu ma defal ma kontaan ci lool kon ba ñu toogee bi Moussa mii di jël soxna ba ñu ma ko waaye ba ma amee moom dañ fiy teew pour ñu gis ma waaw waaw jërëjëf mu ngi nii léegi ma demee ci néegu Cheikh laa leen wax ne kaay leen occasion am na Cheikh yaa ngi nii Cheikh Mbacke yaa ngi nii Moussa mu ngi nii man ak Cheikh pare nañ yéen a des relation bi ngeen amoon na continuer pour toujours manatuma Cheikh manatul yéen ñaar yéen ñi fi nekk ànd bi continuer leen ci lépp ma doon def ak Cheikh ngeen continuer ko def kenn ku nekk na jël sa numéro morom fu ngeen tollu ngeen waxtaan yéen ñaar ñun pare nañ ci lépp nañu mënoon def nañ Moussa di déggante ak moom toujours rek mu ngi fale maa ngi mboor toujours mais ma ko kale ma tontu ma day toog ba woo ma ñu waxtaan ci WhatsApp mu do après ko toujours dañuy déggante bàyyiwuma comme papa bi ma jàppe woon nan la ma jàppe sama xol dama koy yëg ndax turandoo dafa neex pot ci may xoole sama njaboot moom laa koy xoole kontaan naa ci moom trop nga gis ñu tuddal la ko xamante ne tey dem na am kilifa mosoo dégg ci moom leen ay bu baax ak ngeen ci moom loolu aussi en tant que ndaw ak melokaan jamono bi mu yàqoo tey nga gis Moussa ak ñu ci moom tey loolu lépp day gën a neex waatal ko je maanaam tey nga gis ne tey dinañ la ko xamante ne du tànk la waaw tey mu am at mu toll nii mosoo dégg moom ci lu ñaaw mosoo ko dégg ci loo xam ne xeebu la tey loolu tey lan la def yow lan la gën a yokk yow en tant que dugg sama xol rek ma kontaan ci bu baax man ci kontaan parce que li tax ndax boo amee xale seen waajur lay jëkk sant ndax moo dugal ci ñoom yar ak ngor ak jom ak liggéey seen waajur moom laa jëkk sant muy Cheikh ma sant bu baax Moussa moom déggaluma ko leen lu ñaaw jàmm rek jom moo tax mu nekk xale
heure ma ko wooyee góorgóorlu nga xam lu la tax ñëw foofu loolu laa koy wax ko toujours na nga góorgóorlu xam lu la tax ñëw foofu boo ko xamee rek sa jaan wàcc di sant bu baax yow itam yal na la yàlla fay wax moom yombul moom xanaa xoolal lu taxul mu demee noonu mais damay jéem rek musuma ko nangul kenn parce que xam nga tey li ñu wax xamal ni tey xaar ko war a bind li moo tax mooy man xamante ci Cheikh nekkul ne ay mbokk ngeen man demul ci intérêt loolu lañ ci loolu da ciy am wax ñu koy déglu dañ ci war a jàng loolu man intérêt mbokk moo ko law cofeel moo ko ci biir cofeel boobu mbokk da ciy dugg ndax ba ma gisee ma nekk nijaayam bokk ak yaayam ak papa ma ne xale bu tout le temps xamul woon lan la ñu bokk mais mu ko doxee ba ci biir ci la xam lu ñu bokk bokk feeñ ba léegi nag dafa continuer pour toujours comme lu xale nee naa leen banaana ci boppam ba meññee boobu dootul lañ beneen booy bi yéen nag yéen ñu remplacer ci côté boobu man daal lu ñu war yëpp def naa ko wax naa ko kee wax naa ko xale man nag ma ne leen yéen ñaar daal yéen a xam doxal leen lu ñu meloon ba mbokk mi baax ba ngeen jël continue raw luñ doon def sama diggante ak seen Cheikh moom du ko mënul fay yàlla laa koy bàyyi yàlla ci boppam laa koy bàyyi. voilà mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen nuyuwaat rek ci suñu reportage bi fii ci Kër Waly bés bu am solo mariage Moussa Gningue ñu wéyal leen rek waxtaan bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay kilifam rawat na nag kii ñu jàkkaarloo nii di magam xam ne moom képp kuy wax ci Moussa moom moo ci gën a yey mën na ci wax lu bari loo xamante ne xëy na xamuñu ko woon ñu ngi lay nuyu di leen ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu di ziar baax di leen jaajëfal bu baax a baax vraiment di sant yàlla tamit di leen gërëm macha allah waaw Lamine Gningue moo leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci bésu Moussa bi man may magu Moussa mu doon sama rak ñoo bokk benn baay doon rakk joo xam ne ji tamit rak ji mat rakk la ndax rakk bu la dul rek kooku xamal ne rakk la surtout ci côté doom baay ma yar ko ci lu bari nag vraiment mu doon koo xam ne kii roy waay la macha allah ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di jaajëfal tamit ñi teew ci bés bi bàyyi wuñu kenn du mag du ndaw du xele du góor du jigéen ñëpp rek la ñu jaajëfal parce que bés bi depuis démb wala barki démb ba léegi xale yaa ngi ci taxawu di def lépp lu ñu war a def kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax am mbégte tamit di ñaan yàlla mi sàmmi doomi aadama mu sàmmal ñu seet bi wàcc xeewal ci kër ga mu nekk wàcc ko ci kawam ak mboolem julit yi nekk ci bés bi ak sax ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu vraiment am nañu mbégte bu baax sant nañ yàlla tamit vraiment yéen tamit Ablaye ñu ngi leen di jaajëfal yow tamit ci rakk yi nga bokk vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci intervention bi nga def ndax lii nga dox nii ti kenn santu la ko yaa xool lu rafet rek indi ko ci bés bi bëgg tamit bés bi taaro waaye macha allah sant nañ bu baax a baax jërëjëf. waaw bon Ablaye li nga wax rek mooy li ma la wax nee na la Moussa mooy rakk joo xam ne du rek ay magam yaroo ci biir kër gi doon royokaay ci biir kër gi ak li nekk ci biti kër gi amul kenn ki nekk ci biir kër gi tey nga doon mag Moussa yaroo sa kanam nga man ko waxal lu ñaaw su fekkee yaa ngay wax rek te yàlla tax boo waxee te yàlla tax amul benn tomb boo xam ne bii mën nga koo waxal Moussa ci lu ñaaw amut sunu kanam la yaroo ba bésam bii tey ñëw kon kooku vraiment sant yàlla rek la ñu mën a wax ci moom di ko gën a ñaanal bu baax a baax nag yàlla gan ko sàmm yàlla gan ko aar. waaw ba tey ci côté soxna si tamit mooy soxna Xadi Gningue xale yi di ko wooxe Ndey Xadi tur boobu lu ko indi mooy papam di ko tudde yaayam di màggal tur bi di ko wooxe Ndey Xadi mais Xadi Gningue la tudd moom tamit ñun ñoo ko yar ci biir kër gi moom ak Moussa seen ñaari baay yi ñoo bokk benn papa kon Moussa rakam la jël Moussa ki muy jël rakam la ndax doom baayam la waaye loolu tamit sant yàlla rek ndax bokk na ci loo xam ne li diine te ko gërëm loolu moo tax ñu def ko mu doon tamit jigéen doon soxna boo xam ne bii royukaay la lu ñu doon wut di ko sent ci soxna tamit dañ ko gis ci moom moo tax ñu daw wuti ko ñu sant nag ay waajuram ndax ñoom ñoo ñu yar
am naa yaakaar bu ñu gisoon loo xam ne lii du lu rafet ci Moussa du ñu jël seen doom may ko ko kon côté boobu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di gërëm ay waajuram bu baax a baax a baax di leen jaajëfal tamit jërëjëf macha allah seen jërëjëf. nekkoon rek Lamine nga xamante ne moom moo yar Moussa lépp lu ñu mën a wax ci Moussa tey moom mu seede moom moo ci gën a yey ndax xam nañu doom baay fu mu toll ak doom baayam Moussa nekk koo xamante ne aussi vraiment nit ku baax la loolu ngeen dégg ci reportage bi yëpp kon mbokk yi ngeen topp ñu rek ñu dem rek wéyal liggéey bi incha allah. sas bi nga ma sas nii parce que sas bi dafa nekk loo xam ne mérité wu ma ko parce que xaw ma ko wax ji du leer xam nga rek. matadi daal moo fi nekk daal mais en tout cas njéem ci li ñu mën rek waaye yéen it moom suñu ko ab weesu na ko ginnaaw bi loolu weesoo mën nuyu leen waa kër gi ak mbooloo mi ak gan ñi fi nekk teew yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ci ne sa tur sa sant boole ko di la ñaanal tànka yi la fi indi ak yi ngay delloo yi lay delloo si yëpp yal na ko yàlla def yiw def ay tiyaaba yu baree bari may félicité tamit suñu kilifa yi nga xamante ne ñooñu jiitu ci kër gi mooy suñu xalifa Alaaji Cheikh Ñing ak rakam bi di Modou Ñing di doomu kii di waajur Ndeye Khady bi nga xam ne moom bés bi ak ñoom grand jibi ñoom grand Cheikh Ñing sa comme sa nijaay ñoom Pape Dieng Mamadou Dieng ak Njooj ñi nga xamante ne daanaka góor ñi si nekk si kër gi tey ki ko si ëpp fan daanaka maanaam amul daal kon foofu Njooj mi nga xamante ne mooy borom kër gi ndax mën nañ ko tudde borom kër gi parce que moo fi kilifa bu gën a mag ci kër gi kon mënta génn si borom kër gi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay ci suñu kanam ndax fuñ mën a ñeme rek ñoom ñooñu ko ñemeloo parce que ñu féete kanam maanaam kii boo amul ki la jiitu foo mën a dem doo ko ñeme yaa xam te nga ci am fit yàlla wala nga am ci manquement xalaat bi la koy ñemeloo mais di nga xalaat fi ma jublu nii est ce que bu ma fa amee li ma fa yàq est ce que am naa dinaa am ku ma ci guidé parce que boo amul ki la jiitu ci béréb rek doo am ki la cee guidé sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax mën nañu jiital as ndaw parce que as ndaw boo ko jiitalee fakkastaloo ko xebuloo ko fenn sa ndaw soosu moom wax dëgg yàlla mën nga am ci moom mën na am ci yow rafet njort te loolu lañ gis ci ñoom ndax dañ ko jëfe doxe ko waxe ko te amuñ ci dara loo xamante ne dañ ko ci am xeebel ci ñun foofu dañ leen fa mën a ñaanal waaye man ñu leen a fay yàlla na yàlla yàggal suñu kanam yàgg si mbir ngeen may seen doom waaye tam seen doom di gën seen waaw waaw bisimilah suñu ñaari doom dañu jël boole leen waaye gëm nañ ne suñu ñaari doom yooyu am doom bi leen gan yombul parce que amu ci kenn koo xam ne dafay mérite yaroo di toroxal moroomu jullitam rawatina ki nga yaakaar ne moom moo ko ëpp doole mu ko toroxal mu koy toroxal yaroo wuñu ko ñoom kon foofu yàlla may na leen foofu sens moo xam ci Moussa mi kilifa Ndeye Khady tey la wala mi nga xam wala mi Ndeye Khady mi nga xamante ne moo féetewoo ndaw ci Moussa kon ñoom ñaar dëgg si yàlla ñun ñii seeni waajur dañu leen a sant bu wér di leen ñaanal fan gudd ak wér gu yaram bu ànd ak gorse bu mat sëkk ndax wax dëgg si yàlla seen bis bi tey seen bisu tey ji bu bis boo xam ne dalee naa jomb ndax dana koo jëfe ci wàllu yar dana koo jëfe ci wàllu tegin dana koo jëfe ci wàllu cer bi ñuy jox seen diggante ak jullit ak moroom dëkkandoo rawatina ci waajur ndax ñoom ñaar si mos di wax ak waajuram lamiñ bi nga xam ne da nga fële dégg ko ci lamiñam nga di ko dégg say no bariwul
ñun saa suñu seen ndigal rek la ñuy wéy mosuñu weddi seen ndigal waajur maanaam bu ñu weddi woon seen ndigal waajur kon lii mën naa bu amee tamit mën naa bañ a mel nii. waaw sawar naa pour tontu la foofu fi nga waxee noonu sawar naa pour tontu la foofu parce que ñoom ñaar dañuy roy waar ci biir réew mi di roy waar ci biir dëkk bi di roy waar ci biir kër gi nit ki nag bu fekk ne yàlla dafa dogal nga doon roy waar fu ne na nga xam ne am nga sens ci fànn bu ne nag parce que wax dëgg yàlla comme ni ma la ko waxee léegi rek lépp lu ñu mën a wax ci ñoom tey ba suba li ñu war a wax ci moom ci du jeex ndax lu ñuy jëfe la lu ñuy jox la ak cër bi ñu jox dëkkandoo yi ak mbokk jullit ak seeni waajur xam naa nag seeni waajur moom ñaan rek la ñu am ci ñoom ndax joboot bu la defalee li set sa xol mën nga koo sant waaye mën nga koo ñaan bi nag moo ci gën a am solo tax na ba li mu war a wax ci ñoom tey mënu ma ko wax bi mu jeex sama xol dafa sedd ci ñoom lool gërëm naa leen bu baax sant naa leen parce que amu ci kenn koo xam ne maanaam dama jariñul daal lu métti damay toog ci kër garab bu sedd guy ma si yónni leen ci naaj bi ñu jox ko comme na ma leen ko yónnee defal ma ko comme na ma ko bëggee loolu rek doy na njëriñ sa kantuma boole ko fob alal addunaam jox ma ko ma koy jëriñ te yooyu yëpp a ngi ci lépp nag seen jikko buñ mën a yor bu ne seen waajur yi lañ ko jëlee parce que seen waajur yi la même chose xëy na Moussa yaayam day fekkewul bis bi ñàkk a fekke bis bi nag du sa coobar du sama coobar suñu borom la waaye bis bi yaayam moo ko sakku yaayu Moussa moo sakku bis bi sakku ko ci yaayu Ndey Xadi moo tax bañ ko doxee ñëpp jot ci kenn tegu ci baat ndax moom moo toog ak alaaj Seex mi xamal ko ne alaaj Seex mu ne ma Moussa mii day dama bëgg ñu waxal ko ci Ndey Xadi ñu naan ma ko Ndey Xadi ndax Ndey Xadi doy na ma ko fu ne rawatina sama nekk loolu yéen bu diis la nag ci Ndey Xadi loolu yéen bu diis la ci Ndey Xadi te it yéen bu am solo la ci Ndey Xadi di sas tamit ci njabootam moom sama say di sas ci ñoom parce que sa waajur boo nekkee ak moom bu mu sas la seen digganteem sa diggante ak sa morom te loolu nga gis ne boroom bu ko defee rek day manque ndigal sa diggante ak moom rawatina mu jékki-jékki wala gannaaw ci anam boo xamante ne anam bu neex suñu borom loola mooy diggante Moussa ak i magam ak i rakam seen waajur Rama tamit di nga xamante ne mooy kolare Seynabou mi nga xam mooy waajur Moussa di doon ki ko siqal ki ko neex a siqal ndax bu amoon weddi ci li say wax rek kon li mën naa bañ a am waaye dafa mel ni moo gën a bëgg Seynabou diggante Moussa ak Ndey Xadi waaye ñoom ñëpp nag nga xam na ngeen ñëpp xam ni suñu ñaari njaboot la ñu boole te it yar bi ñu am yar moo tax ñun ñëpp am nañ ci yaakaar te di leen ñaanal yàlla rafetal taxawaay bi seen diggante yow tamit ma lay sant di la gërëm ci taxawaay bi ak coon nga sonn ci diggante biir dëkk bi parce que dëkk bi moom defar dam nga fi nekkee ak lépp lu ñu fi defar lu leen nga siwal ko ci askan bi ba kenn ku ne ba ñëw fi teewul nga xam ne lii moo fi xawoon kii moo ko dugal ci biir askan bi ba ñëpp mën cee jot jërëjëf